assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki waa réew mi di Sénégal tey sama vidéo bi dama am lu may sàkku ci képp koo xam ni doomu Sénégal nga moo xam ci réew mi nga yeewoo mbaa nga yeewoo ci biti réew mi waaye nag li may sàkku ci yéen ñëpp bala ma leen ko wax dama bëggoon a fàttali benn xadis ba noppi insha allahu taala xadis bi noo ko jëlee ci Abu Hurayrata yal na ko yàlla gërëm xadis bi Buxaari yu soloo na ko ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci xadis bi mu ni assaa'i ala al armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah aw il qaa'imi al-layli as-saa'imi an-nahaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji nga xam ni borom këram dafa génn àdduna bàyyi ko fi akuk njaboot léegi am beneen waay bu jóg di dox jëm ci jigéen jooja ngir jàppale ko ngir dimbale ko mu mën a am lum dund ak njaboot gi wala waa ji nga xam ne dafay dox jëm ci miskiin ngir jàppale ko dimbale ko ba mu am lu mën a dundee maanaam kii def lu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ne que yow ab jihaad kat nga fi sabilillah daa mel ne da ngay jihaad fi sabilillah maanaam dafa mel ne que da ngaa jël sa jaasi taxaw di xeexal lislaam ngir bëgg lislaam jëm ca kaw di xeex ngir bëgg kàddu yàlla jëm ca kaw nee na noonu nga mel wala nga mel ne waa ji nga xam ni bu guddi jotee ba nit ñi tëdd di nelaw yow nga jóg di jaamu sa borom tabaraka wa taala di julli ak di jàng alquran di julli di jàng alquran ba suba jot bu nit ñi xëyee di ndekki ak di wut luñ añee yow nga continuer woor ngir jaamu sa borom tabaraka wa taala maanaam yool bu toll noonu ngay am kon kii dox jëm ci ki borom këram génn àdduna ngir dimbale ko wala kii dox jëm ci miskin ngir dimbale ko ëllëg yawmal qiyaam bu yàlla dekkalee jaam ñi kookee yàlla daf koy booleeg ña doon jihaad fi sabilillah wala mu boole koog ca ña nga xam ni daawuñ nelaw guddi ndax jaamu yàlla daawuñ lekk bëccëg ndax woor ngir jaamu yàlla kon yiw wi noonu la tollu mbokkum jullit nañu leen ko bokk bàyyi xel loolu mooy fàttali gi bokk yi lan mooy li may sàkku ci mboolem ku yewoo ci Sénégal maanaam mboolem ci doomu Sénégal li may sàkku ci yéen mooy déglu leen bu baax ma jox leen li may bëgg a wax ngeen déglu ko dafa am sunu benn wayjur bu góor bu baaxoon lool bu bëggoon yàlla lool bëgg aw yiw lool doonoon ab noddukat ci ab dëkk daan noddu ci jenn jumaa ba mujj yàgg mu am ay jafe-jafe yu dox ci digganteem ak lenn ci waa jumaa ji comme ni ngeen ko xamee képp ku baax ku nekk yàlla boole na ko ñoo xam ni dañu koy lor ba ñu demee ba mujj yàgg ay doomam ak njabootam ragal fitna ci diggante góor gi ak waa jumaa ji ñu ne ko bàyyi kaay toog ci kër gi te bàyyi jumaa ji góor ga toog ci këram ndax ngant am na bokk na ci ngantal julli ji ca jàkka ja mooy ragal te góor gi ragal na fitna njaboot gi ragal nañ ko fitna mu toog ci këram góor gi bëgg julli mbooloo ak bëgg yiwu noddu ak bëgg sàkku tuyaaba tax mu dem ca benn barab boo xam ne moo ko moomal boppam mu ni na fa tabax jàkka ngir mën a julli mbooloo ak njabootam ngir di mën di nodd ndax ëllëg yawmal qiyaam mu am yiw bu bari ànd ak loolu nag góor gi mi ngi yor daara ci biir këram di jàngale alquran di jàngale arab di yar doomi jullit ñi ci yarub lislaam mu tàmbali di tabax jàkka ci biir daara ja di ko tabaxe ñaqu boppam ak doole boppam ànd ko ak njabootu boppam fitna gañ doon daw ca jumaa ja am ay ndaw ak i doomu aadama jóg jël fitna ja andil ko góor gi ci famille liggéeyee bundu xataal ko ba rey góor gi ci boppam ci kanamu ak njabootam góor gi ñàkk ba kanam góor gi mooy sunu baay Basiiru Mbay dëkk fële ca Njéey ca boori Pir boo dee xool rek day mel ni que góor gi dafa shahid ci yoonu yàlla ndax kiy tabax jàkka ngir jaamu yàlla yàgg sa njaboot
ki yoroon daare alquran di jàngal jullit ñi alquran ak di leen yar yarub lislaam ñu fekk la fa ngay liggéeyee sa doole bopp ak sa ñaq bopp ñu rey la ci sa kanamu njaboot daa mel ne da nga shahid ci yoonu yàlla. gannaaw ak gëstu gu ma def ci moom góor gi bàyyi na fii ci àdduna bi lu mat 4 soxna. soxna si mujj a takk amul ak moom sax juróom benn weer yu mat ndax benn xaritu góor gi moo gis Baay Basiiru jikkoom doy ko lool mu gis Baay Basiiru nekk ko baax nekk ko bëgg aw yiw mu ñëw ni ko Baay Basiiru sama doom ji yow rek yaa ma ci doy. Baay Basiiru jël doom ja amul ak moom juróom benn weer Baay Basiiru ñu rey ko rey biñ ko rey te waa Sénégal yépp xam nañ ko. ma bëggoon nag ñun waa réew mi yépp ñun waa Sénégal ak fu waay di yewoo te doon doomu Sénégal ma bëggoon nu àndandoo def benn takk dajale dara ci somm yóbbul ko njabootuk Baay Basiiru Mbay ni leen kat ñun jullitu Sénégal yépp noo booloo dajaloo andil leen lii jox leen ko wane sunu naqar ci mbir mi wane ni ñun ñoo bokk ak yéen naqar wi noo bokk tiis wi ndax góor gi sunu wayjur la woon ñun ñëpp. loolu daal lay sàkku ci képp koo xam ni doomu Sénégal nga ak foo mën a yeewoo. gannaaw vidéo bi danañu lancer cagnotte bi ci réseaux sociaux yi incha allah ku dajeek moom ci réseaux sociaux yi loo ca mën a def fii sabilillah mu jëm ci njabootuk Baay Basiiru gële. su ko defee aw yiw la wu yaatoo yaatu noo ngi yaakaar képp ku ci def benn dërëm yàlla bindal ko tuyaa bay jihaadkat fii sabilillah tuyaa bay kuy taxaw guddi gi di jaamu yàlla tuyaa bay kuy war bëccëg yi. yiw la woo xam ne dama ko xalaat man ci sama jëmmi bopp gannaaw ba ma defee ak gëstu ci góor gi ma ne yiw la woo xam ne kat bëgguma ko def man dong waaye naa ko séddoog sama bokki waa réew mi. looloo sabab ma def vidéo bi di ko sàkku ci yéen ñëpp insha allahu taala. góor gi rey nañ ko ci anam goo xam ni anam gu naqarlu la lool anam gu metti la lool yal na ko yàlla jéggal te yàlla yërëm ko yàlla tabbal ko aljanna yal na ko yàlla bindal tuyaabay ku tabax jumaa ba mat sëkk. waaye ñi nga xam ne ñoo def jéey ji nag ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal leen ndax def nañu bàkkaar bu rëy lool yal na leen yàlla jéggal. bu dee yoon def na liggéeyam ba teg leen ay daan yooyee yal nañu ko attan ñoom te buñ ca génnee daan ya yal na def ci ñoom ak ragal yàlla ba dootuñ ko dolli ba mukk. mbokk yi tey lii mooy vidéo bi li mooy càkkutéef gi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.